TV te ñuy jaaxaaloo kenn ku yëpp Bou Siteu moom nee na Bou Siteu la yëpp la soxla te moom du mbër loolu yow noo yebee Bou Siteu ba naan kan na ngeen war a bëree yow. mais Bou Siteu du ñebbe. Bou Siteu waaye defal na yëpp du Thiès Bou Siteu du ñebbe. defal na da ngay xaar. Bou Siteu du ñebbe. Bou Siteu 3 séances lay def par jour. yow defoo benn séance defoo ñaar yow nga ne Bou Siteu nga soxla. si sa xel. ah si yaa ngi may gis chaque jour. gisuma la chaque jour mais ni ma la gisee entraîné woo. séance si lan lay nekk. xanaa du mën a séance d'entraînement laa wax. xanaa du séance du mën a xeex mën a dóor. waaw mën a songo mën a caxabal lan mooy séance. yow mun nga loolu yëpp. romb naa Bou Siteu man. romb nga Bou su Siteu ma ko jàppee du am 2 minutes. Bou Siteu nga wax de. gis naa ko muy bokk si enema ak lépp tapet la day daw. man ngay waxal de. kii nag moo am fit kii ni laaj Bou Siteu moo am fit. tapet la. non yow la mën a nga ne Bou Siteu. nee ko doomu Grand Dakar bi lay Jóob may wax ak moom tapet la. munul xeex day daw day en arrière. yow lay Jóob ban jaloore la def yow. man jaloore yi ma def nag nit mënu koo xam mais ma jël ak moom def ko lu metti dama koy jëlee si lamb ji te génnee ko barrière yi. Bou Siteu ngay waxal de. man dama buur lan. Bou Siteu am na nga emprunté woon de. benn buur am muy yàlla nel Siteu. Bou Siteu laa wax daw peloton moo tax mu tudd Buur Siteu Siteu a ngi jàmm gën déglul rek. olof laa lay wax de. waaw Siteu muy jàmm. Buur Siteu laa wax. lu tax tuddal boppam keneen. moom Siteu mooy idoolam. mooy idoolam. tapet la Siteu sax Modou Lo da koy tànc. pour yombalal la. li nga wax foo ko teg. fu ma ko teg man. waaw. su lu ma neex. ak ñeme ko mën ko te da koy def. Siteu kii yaa ko ngemb de séeréer yi ñoo ko ngemb. man may séeréer. Modou Lo du séeréer. Modou Lo séeréer la. waaw kon 22 il ñoo koy ñaanal. yow na ko 36 il ñaanal. 22 il daal ñoo koy ñaanal loolu laa lay wax. lamb ji nee na bakkanam la si teg de roi bi dafa bëgg a yóbbu jàmm gën. bakkan yàlla rek a ko yelloo. ay moromam jaar nañ fi ñu ko ëpp doole. dégg nga ma. ñoo xam ne laalewul ñoom xaaral rek ay Boy Niang ñoo ko mën. Boy Niang moo mën Siteu. mais Boy Niang du Siteu. Ama Baldé xaaral rek. waaw. ay tey. waaw xam nga Siteu lu ko yóbbu si combat bi. gorom Modou Lo la jarbaatu Modou Lo la tax ñun ñoo la gën a xam àdduna dañoo xam ba lem ton xaalis la koy may. maa la ko wax yaa may dégg bu baax maa lay dégg bu baax kay. Modou Lo mooy may Siteu xaalis ndax jarbaatu Modou Lo la tax. loolu moom xaw ma ko. xam nga ko woon maa la ko wax man laa jóg. yaa wër. laajaat ma leneen yow da ngaa mujjee daw Bou Siteu wala. waaye Bou Siteu laa gën a ñeme si àdduna boo ko jàppee. yow ban kele nga am pour daan Bou Siteu. yow kele xajul si micro. kele xaj na si micro. non loolu wax. yow ban mbër nga musa daan. non. léegi xamal naa la musuma bëri musuma daan kenn mais Bou Siteu bu ma ko jàppee daan ko. loolu leer na loolu du fee. damay jégal loolu bu ma ko jàppee su taxawee bu baax comme taxaw naturellement bañ a en arrière bu ma ko jàppee su ma téye si ngembali day dem. su xeexee ma duma ko. bu bëree nga daan ko. kon jeex na. yaa wóor. ñun si NCB bi la ñuy noyee waaw. tappatuñu ñu bëri. waaw. sunu boy yi nekk fii nii sunu boy yi fi nekk. waaw. gars yi leen bañ a jox combat li ko dalee ale bi Grand Dakar Baobab benn tali. Mirina moom egsi wu ma si ñoom soxla ma seen wax. mais booy ñuy commencé am combat gisoo ubbi affaire numéro 2 am na. loolu werantewuñ ko lamba maa ngi fa woon ba muy daan waxatuñ loolu. nañ leen jox nag booy yi ñoo war a encaisser instant yi nii. comme kan. benn Ibou Afia. ci kiri déglu fi li ma lay wax de. Yamaha man lu ma lay wax li ma bëgg ak lu ma xam laa lay wax nii. man ale bee xaw ma seen ñoom dara mais ñii ma la wax laa la wax ñii ma la limal ñoo fi ne ñoom la Grand Dakar di topp ak njaxas gi damaa jum njaxas gi. waaw. Assane Fall. waaw Zumbur waaw dégg barke se maa ngi nelaw ak Zumbur waaw. ñoo nekkoon Daaru Salaam si màggal gi damay tib seen am nañ làmb de sniper moog Vieux Ngolo la. waaye Vieux Ngolo day xaari waa Ngolo Kanté le yow déggoo ma ñun sunu boy yi ma gis barki borom daaru ñu ñàkk a gëm seen bopp buñ gëmee seen bopp ñuy taxaw fi yëpp ñoo leen mën. ku mën a bëre may wax ak yéen. xoola man ñi ma xam booy yi ma xam sama booy yi ma xam bu dee tapet xalaatuñ ko si ñoom bu dee ñeme xalaatuñ ko si ñoom
amul leneen lu ñuy xalaat si ñoom na leen yàlla may jàmm ñu xool Modou Mbaye nag yow laa bëgg a waxal nag la Diop may wax Modou Mbaye déglu ma sama boy yi ma lay wax Ibou Afia Njaxas gi Sniper Zumburu Yamaha Cikiri Caco Ndakaaru ñooy borom Ada Fass day duul Ada Medina la nag de boo nee Ndakaaru da ngay déglu Grand Dakar moo tax ñu naan Ndakaaru Grand Dakar Ndakaaru ngay laajte mooy Grand Dakar fee Medina la maa la ko wax laajte ko si carte yi Grand Dakar mooy Dakar bañ ko tuddee xam nu ñu ko tuddee Grand Dakar Dakar ñu tuddee ko Dakar képp Dakar kon grand c'est nous les grands les petits restent de ça prend tout merci oui loolu lay wër